yi maa ngi sant sun borom bismillah yi maa ngi sant sun borom buur bi nga xam ni jomb naa wutal morom juleeti it ci Mustafa soppeem ba moom mi mu tànn daaf ko muy buntam ba te sant Seex Bamba bu wete yeesu lu feddali ak njébbal fasaad góorgóorlu ngir xam ni moom lu yàlla def xadimi lil Mustafa muy jëwrinam ju yéeme te jéema way Seex Abdu Xaadar Mbàkke ak doon te lot naa bi doona sakki moo doon na Bamba tey donoom ci lislaam moo foog sunna moo no doy fa sun amaam amul moroom nga ji maam mooy ki ko doon ku dib jullit seere na moo mat li mu doon ñëwam nga fii ci àddunaay sunu texe mi mbire rey ku dul boroom doo ko fexe doy na ci ay kéemaanam ak ay mbootam ganeem nga àdduna ba tax dañ ko lëm ajuma ñetti fan ci weeru tam xarit la mbër ma feeñ seytaane tiit jàq bërët lislaam di ree ngir ab kenoom sampootina kéefar di jooy ngirub sañcam toxootina taarix ba ne caama jël sasin la woon daarul lalimi fiifi ndaam na xewe woon Seex Abdurahmaan moo yëgal Seex Bamba dikkam nga fii mbir maa ke rëy baatin ba a gana sem ci àdduna doy kéemaan Seex Bamba wax na ca lu tax muy ilimaan bés bam ganee àdduna lañ yónnee ndaw ca say ko Bamba jëm jiitel naa raw mu daldi woo maam Ceerno jox ko tur wo wax ko ci moom ay mbir yu rii laaxar wa daldi na ko feeñ ngay del si nag may naala waaju la seen texe na dolli naala ak koo fi seen texeem nga bul ko sikk ci darajay gan goo giri doora dikk moo tax ba maam Ceerno guddal yoona wa ngir bëgg ñépp am texe xeetam wa nee na ko gan gi am na ay maqaama yoo xam ni feeñtul lut bisub xiyaama kon gan gu ñëw ëndaale yi karaama xam ngeen ni kii du tabbi ciy malaama caag rawam la tàmbali si xaama aw ci bu wer moo tax mu am imaama mu nekk ndaam ci ndigalal Seex Bamba fa kër sëñ daam Abdu may yaaram ba bam ne fa jëng mbër mu dal kay woolu mu dal dem jaare maa wax loolu maam Abdu boole koog sëñ Mataar Surang ñu ànd yoon wa wut si njaareem ñoo ko ñoŋ Seex Bamba ni leen bu mu dox ci naaj te bu mu feeñ li lañ saxoo bak si njaareem mas la feeñ nee nañ keroog ba mu nuyoog Seex Bamba nee na keroog ba mu nuyoog Seex Bamba la daal di jox alxuraan kaamil ba ca bam sasin la dal di dal quraanu wàcc gu gaaw moo teela doy kéemaanu Seex Bamba jox na ko foofa mbubbam boppam jox ko fa mboor yu réy yu kenn dul mën a xam téyoo ko fab diir door a xëy ñaanal ko jox ko ndigal mu dal si ndaam waajal ko naka mu yegg si dal di door njàngama maam Abdurahmaan kii jàngal mbar ma wax nañ ne ba mu yegg ci hajj lañ ko woo ci ndigal Bamba mu dal di fay bawoo wala yoon la laqi nag maqaama wa tur walla mbo dolli koy karaama mu dal di fay jogeeti ñëw gede buso nee na mu dal fay jógeeti ñëw gede buso
ngir yàggalem njàngam ca Maam Mbàkke Buso ab diir bu néew mu bind kaamil jox ko jàng fi lépp lu war mu xam ko jomal na képp kuy borom sharia mooy ilimaani gaaya aw haqiqa daa boole ñaar yi def ko aw doxinam moo tax ba buur gërëm ka jox ko ay ndam farlu ga Seex Bamba yoroon ci weeru koor moom la jëloon jëfe ko cey mooy gën góor lislaam ma doon toolam masul xëy ci leneen su naa di ab goppam te waxtoob maslan niin moom daa jëloon bu wér siraatal mustaqim def ko ngira moo di karim ibnul karim itam ja jépp moo di xam boroomam si Abdu Xaadar itam ja jépp moo di am boroomam ak dimbali mbindeef xamul moroomam dalay fajal saajo boole ceg ñaanama raw fetal gambaati aw saan looli la doon woon ca Sayxu Bamba te mooy mbégum jaam ñe di moom Maam Bamba moo gëm Rasulullaahi moo roy léppam daana ko roy loo taalibeem ak képpam moo selaay cosaan balaay sa tabaaxi mbokk mbakeng bu soobe la tubul ko sikk gi ñaani moom siggal na Sayxu Bamba buur yàlla yi gërëm na ko ak Yonent ba Seex Abdul Xaadar yaa dundal sunna bu wér yaa sopp Yonent baag ñoñam yow yaa doon mbër gis naa ci biir sunna lu ñépp fàtte bàyyi ko fee moom rek laa ci seete moo ko ni cas jëfee ka diirub dundam fu ma sa déggee noodu buur moo bare jom Seex Abdul Xaadar mooy doona Seex Bamba daana ko roy ci kaw sunna si Yonent ba moom daana wax ni sunna si mooy ndigalam ci lañ ko awloo te lépp mit ci la ko am farloom nga ci jaamu mases ko gis balaay sa jëmmam safoona kuy baax te mas ko gis te lam sasoo woon ci alxuraan ak xasida kenn masula tax mu jël na moo rëy maqsada waxtu juleem daaw co xam taw ak naaj sedda ba ak tàngoor wa lépp lay ñaaj fonkoon na waxtu ba daf koy waajal toog di ko xaar man kii dama far jaaxal day soñi gaaña ci waxtu julli di leen ca ñaax man mooma doy ci julli am na fi bés mu waaj ba jekk jëm juma ndeysaan xiinum ngelaw sàqiwut tër mina sama bisub keroog gis naa mu fab kaalaam nga muuroo ko daldi wan gannaaw këram ga xus na keroog ngelaw laak pëndëm ba tafaalewul dënoom yaak tawam ba dal ni jeef ci biir jumaa ja jiiti ko dal ni xamal ni buur bi yàlla jar na ko li tax sëriñ si maase def ko seen imaam te moonu doy keroog bisub yowmal xiyaam balaay se jiiti na fii ñaar fukki at yu mànkewul balaay se jiiti na fii ñaar fukki at yu mu mànkewul lu dul ci aj màkka te kii kannam du saw li rekk doy na sëkay karaama tegtalayit ca kawe maqaama ma wax la tey la waraloon demam nga ngir aji neegub yàlla cey ñëwam nga ba Mbàkke feeñu moom digal ko yoon wa jokki ndigal mu daldi waaj yoonam wa gis na ko Mbàkke gis na ko Tuuba dal ko gis fa njaareem feeñ ko mbusoobe kii mbiram jar naa yem gis na ko Tuuba dal ko gis fa njaareem gis ko mbusoobe kii mbiram jar naa yem Seex Abdul Xaadar Mbàkke yow yaa sell sa lépp set sa fépp lee yaay xillu la yàlla digle woon ma saaba dara moom
yéem na nun wamatu nun jëm si ci moom saayiram ak baatin ba lépp yàlla la nun fonk nan ko soppal nan ko wóor na la xayru la naa mi moo ko sopp moo ko xam moo xeñtu sunnaam aw ca man kii maa ko gëm moo fonk Seex Bamba te jokka war ma moo sell Pastef ni ama cheykhan wa imam haqiqatoog sariyatoy andaaram ca lay na too moom rekk moo di bi yaaram soo ko masaana gis mu dégg ab nodd bay na lam jàppoon walaa yu moo tedd waxtu da koy jooxe ci biir muxtaar ma njëlbeen ga laay misaal du wax ni xaar ma te bu jogaan daldi ni ñépp jóg leen julli ji lii ma wax sore naag leneen te bu jogaan daldi ni ñépp jóg leen julli ji lii ma wax sore naag niin julleem nga yoori da koo saxal bu wér Cheikh Abdou Khadar julleem yoor gi da koo saxal bu wér balaa sa julleem nga yoori da koo saxal bu wér ak jaamu yàlla moom xanaa am na ci cër sigal nga lislaam ji te kenn du weddi Cheikh Abdou Khadar Mbacké yow yaa tedd moo sell moo yiwe te moo yar boppam xamul lu ñaaw safu ko kii almul kem moo sell moo yiwe te moo yar boppam xamul lu ñaaw safu ko kii amul kem adda ba ne ci sidina al muxtaaru waxoon na feeñ ci moom huwal mibraaru moo dëddu àdduna te jublu jëm moo yóbbaloo taqwan te moo réwér ak gëm moo yaatu moo lewat te moo leeru xol moo am saadatu te moo réyug pal liimaan ju wer lisalaamu ak lihsaanu la boole woon feeñal na ay kéemaanu rafet ju koog tabe te leeru xar kanam yére mi ndaw terale mag moo rëy ndam jox na mbiram rabu sama wal ardi jëf na mu tax jaabi xayri xardi moo baram masla te moo xamoon ak bokk daal nu ko seet ba mu leer mu dal koy jokk am na ca may gu leer gu ñëpp seere te lii ma wax réew mépp ñoo koy seere xam naa ci moom jukko yu rëy yoo xam ni mën a si koo lim waaye maa ngi wax ni man fekk naa ay yoonu muy dimbali gaa yu mu xamul te lii ma wax duy demale daloote fekk gaa yuy waaj ngir faatu mu dëpp leen bañ del si ci xayaatu ku weddi lii ma wan ko gaayu siiwa siiw yoo xam ne tuut ñu robe leen moom moo fa teew da leen de sànni ñaan baru ya del si mooy laquwaay inda hulooli ramsi mooy laquwaay balaay sa inda hulooli ramsi mooy laquwaay inda hulooli ramsi ki kay joxak ñi kay joxak ñey laa si ñoom lay boole ñooyam fa moom daraja daaw leen rañeet le du fat boroom alal ci biir néegam ya du gotti laaj kat ya royal jikkoom ya daana waxit laaj kat yi ñoomay dimbali ñooy mag siini yàlla ñooy mag siini yàlla balay sa moo fàggu fale da betaas gor day betaas gor jox ko ngir jëmmi boroom te kenn du yëg ji jëmm kët amul moroom te soxla yit fu mu déggee fu mu duggee noppam faju ab soxla yit fu mu duggee noppam faju mu boole ko ubbi buntam daawul tëju bu dee lu jëm ci yàlla moo ci gën a gaaw ndeysaan bu dee leneen mu lamba poosam ni la waaw Cheikh Abdou Khadar
soxla saa yu diggee noppam faju mu boole ko ubbi buntam daawul tëju bu deelu jëm ci yàlla moo ca gën a gaaw balaa ca bu deele neen mu làmb poosam ni la waaw moo doon na Seex Bàmba bu wér ci léppam def na xalifatoom yoroon na léppam jëmm ja ak defin wa lépp lañ niroo ngoy leen ci moom jàpp ko mel ni ñuy gëroo Seex Abdu Xaadir Mbàkke yaa mat sëriñ Seex Abdu Xaadir Mbàkke yaa matub sëriñ ci gépp wet bool ca yit bare njariñ xam naa ci moom bëgg gu tar ci Mustafa gu waa karam gi ñaani kii milu nafa saaba yaak seen njiit la mooy waxtaanam amul weneen moo sell moo di bu yaaram daan na ci wax bay tudd bés ak waxtu daa ca joxey misaal yu leer moo wattu daana solit dàllam di dem ci biiw mi di xetli mbooloo di rammu réew mi isaa mu jam jolof ba weesu bustaan isaa mu jam jolof ba weesu bustaan at mu joti daana siyaare Poroxaan ajuma yit daji siyaar Seex Bàmba ngir mooy wasilatam te moo di sangam ajuma yit daji siyaar Seex Bàmba ngir mooy wasilatam te mooy sangam ba waa kër sëriñ bi da leen daa nemmiku di toppatoo seen bi tamas la beddiku loo masa wax lu jëm ëllëg daana ca teg insha Allah ngir moom am na fu mu ko teg te yett yi lay day digal ku jébbalu ci moom góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom yett yi la daa digal ku jébbalu ci moom góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom fonk liggéey ngir ma joxe teraanga boole ci yiw wattandi ko yaraanga boole ci yiw wattandi ko yaraanga de teraab jullit mu noonu mbokkam da koy digal kum gis mu def ne boppam day digle aw yiw di tereb safaanam da daa dajalay miskiin di leen jox ay ñam fajal na asgor daani biir yu kenn yëgul doog na fi buumi gàcce yit yu kenn yëgul mooy yàlla yit masula waxa ku koy jëfe ku dégg ay ndigalamit doo ko kafe te masa dañ diirib dundam di xeetale ku tedd ni wax leenu fan la nu koy jëlee ñëpp ke jooy fu nuy jëlee te am kemam Seex Jili mi ku mel ni ma masula am foo tuddi aw turam ñu teg cës kay ngir tedd ngaam yàlla na ko buur doole fay foo tuddi ab turam ñu teg ca is kay ngir tedd ngaam yàlla na ko buur doole fay woy faatu yaa ko gën a jooy ngir ñaan ga woy faatu yaa ko gën a jooy ngir ñaan ga te képp kum ñaanal nga raw sa maas ga moo daa julee niiw ya diis di jot seen ruuya moo daa julee niiw ya di jot seen ruuya di dem ci armeel ya di sol botam ya bara na ngent yu rëy loo xam ni loxooma tax mu jag te it ngeen xam ni am na fi gaa yoo xam ni seeni kër ya moo ko tabax jox leen ko raw na gor ya mu daa tuddi doom ya di jindi ordonnance sun sange bi ku mel ni moom jarul raas takkal na mbooloo soxna yuy seen can ya moo ko sasoo maasam amul cëmbëri ya liw ma fajal ci yitte ak ay soxla maag say moroom wax leen ko ay million la am na fi bés mu woote fii ci Baxdaad ni nañ siyaare xayma bii te yeesluwaat daldi ni biig
rasulullah yi ñëw na fi ànd saaba ya ñu ñëw fekk ma fi te ñeppe kat xam nañu mi mbir yombul ngir gis rasulullahi li daa woyoful raw na ca nag mu jóg di seet si waayam raw na ca jóg mu jóg di seet si waayam te gis ko keppe ci nelaw doy nay ndam seet si waayam te gis ko keppe ci nelaw doy nayam am na fi bés mu woote fii ci Bagdaad ni nañ siyaara xayma bi tey yees lu waat daldi ni biig Rasulullaahi ñëw na fi ànd ak sahaaba ya ñu ñëw fekk ma fii te ñepp kat xam nañu ni mi mbir yombul ngir gis Rasulullaahi lii daa woyoful raw na ca nag mu jóg di seet si waayam te gis ko kepp ci nelaw doy naay ndam ndeysaan am na fi bés na galay na am na fi bés mu woote fii ci Bagdaad ni nañ siyaare xayma bi te yeesluwaat daldi ni big Rasulullah yi ñëw na fi ànd ak saaba ya ñu ñëw fekk ma fi te ñepp kat xam nañ ni mi mbir yombul ngir gis Rasulullah lii daa woyoful raw na ca nag mu jóg di seet si waayam te gis ko képp ci nelaw doy nay ndam xam ngeen ni ki maqaama ya daraja ya romba na xel ya ngir daa taxoo woon jàkka ya daawul di cof nit ba mu ñàkke aajo Seex Abdu Xaadar daawul di cof nit ba mu ñàkke aajo laajkat ya moom moo doon ay saak saajo tabam nga mooy waame wu doti ko ci kaw xamel woon tunduk xuraw moo mën a taw tabam nga mooy waame wu doti ko ci kaw xamewul woon tunduk xurag moo mën a taw tabam nga mooy waame wu doti ko ci kaw xamewul woon tunduk xurag moo mën a taw te daana seet ay bokk yi dañoo tele mu leen di yónnee ndaw te it masula gañu te daana seet ay bokk yooyu dañoo tele mu leen di yónnee ndaw te it masula kañu te kum xam ak kum xamul ak ay jaamur daana defaj seen yi te kii mooy sunu mbar te ki mu xam ak ki mu xamul ak ay jaambur daana di faj seen yite kii mooy sunu mbar Seex Abdu Xaadir kum xamam kum xamul ak ay jaambur daana di faj seen naajo kii mooy sunu mbar jëfam ju baax dama si woon ni ab taw xamewul woon ku sant Siise mbaa Saw jëfam ju baax daa maase woon ni ab taw xamewul woon ku sant Siise mbaa Saw wéetal na yàlla xam ko gëm ay dogalam te daa ko jaamu yit bu wér ayu ndigalam Seex Abdu Xaadir Mbàkke yaa matub sëriñ ci gépp wet boola si di bare njëriñ moom daana wax ni cant war na sunu boroom ngir cant day waral ndolleen waral li koom ngir cant day waral ndolleen waral li koom moom daana wax war na di sant sun boroom ngir cant day waral ndolleen waral li koom xam naa ci moom bëgg gu tar ci Mustafa ak waa këram kii giñ naa ni milhu nafa ba jaxasoog moom daldi sëpp Mustafa sa lépp jëm nga dem ba marwata safa siyaari njool ma ka faraw de toomba indal Madina moo bayaat toolam ba
su takkusaan masaana jot mu daldi woo settembe ñépp génn daldi dajaloo ñu daldi door ataaya jaag waxtaan wa moom la royee ci Mustafa roy teef wa saaba yaak ñu daldi door ataaya jaag waxtaan wa man ko royee ci Mustafa roy teef wa soo ko gisaan sa njàqare ak sa tiit ma daldi ni mes jooyante ak sa mbég ma soo ko gisaan sa njàqare ak sa tiit ma daldi ni mes jooyante ak sa mbég ma sa xol ni gariif nga daldi fiix am mbégte Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo am yitte du fekk ab nuyoo te daawul cof nit te masla tas yaakaari gaaya daa ñëwit du dagg niyo du dagg yit nuyoo ba mbaa mooy doya dal ganam ña day yaatal di seddi lay alal du dagg yit nuyoo ba mbaa mooy doya dal ganam ña day yaatal di seddi lay alal du jëkkaroo ci ay loxoom feegroo ci woo ñépp ko bëgg Mbàkke ñépp koy safoo soo ko nuyoo mu ree la laaj la mbokk ya di bég ci yow boole kook teraanga ak berde ya te soo ko nee jàkk sa xel day daldi dem ci sun boroom waat naa ne am nay ngërëmam te fum la romba daldi lay jëkkeeb nuyoo ubbi la xar kanam nga yaag sam mbooloo jamante baak maslaa moo dootuñ gis ko ku mel ni moom ab xarnu dootul lam ko jamante baak maslaa moo dootuñ gis ko ku mel ni moom ab xarnu dootul lam ko day fekk mag moo xam ni kam daa topp Seex Abdu Xaadir day fekk mag moo xam ni ñamu daa topp wala kam daa topp jiitu na moom mu fal ko raw ko fépp day fekk mag moo xam ni kam daa topp jiitu na moom mu fal ko raw ko fépp sës ku ci boppam boole kook safoo ko ji koy teelaanga mbaa mu xëy séddoo ko am na ci ñoo xam ne da leen daa woolu suñ fa gëjee bi sang maa ko wóolu daana solit dalam di dem ci réew mi di xetli mbooloo di ramu réew mi saa mu dem mbaakol ba weesu lappe ngir bëgg fum demam fa moo may soppe maama sa waalo it da koy siyaare kem na mu daa siyaare sunu maam jaara maam sëñ bu soobe daf ko daa siyaara ji Mbàkke Bawol moo gedda sunu àdduna ji wutoona bés boo xam ne daf koy yandu biiru xuru Mbàkke kii pexeem du tondu Seex Abdu Xaadir Seex Abdu Laat Seex Abdulaat daana ko woo cend lu rëy defal ko ay teraanga ak bernde yu rëy daana demit ca Seex Suwaybu alxamis daa ko siyaare nii la saxoo ba xëy ni mes rafet jikook taaru law lewet la boole rafet jikook taaru lewet la boole ak xay gu mat biiram nga tar am doole loo ma sa wax lu jëm ëllëg daana ca teg insaa rabbi ngir am na moom fa mu ka teg yetta lay digal ku jébbaloo ci moom góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom am na fi ñuñ lawlaawu ñang ca kasaba moo leen tinoo ngir am na moom ay martaba ab jaxasoo diggante góor ak jigéen da ko bañoon te képp kum ca mësa seen daana la woo yeddala ngir dootoo ka def soo ko bayee ab xaritam nga bugg a saf
daana digal jigéen ñi it ñuy muur seeni cër digal yi ndigal yi it daana ko fonk ndigal yi daana ko fàttale bu wér daana digal jigéen ñi it ñuy muur seeni cër ndigal yi it daana ko fàttale bu wér te masula dañ diirub dundam di xeetale balaay sa masula dañ diirub dundam di xeetale ku tedd ni wax leenu fan lan koy jëlee lim nu defal lotanaay ndey ak baay kon jëmm ji ku yow def ko muy sa waay man fekk naa bés waa ji ñëw jóge Jolof néew doole lool opp di daanu béy tërëf andil ko wadd naa si wuri gaaral ko mu daldi kay jox lim bu mat ñaanal ko gannaaw ba kat lay dooro laaj waa jaw turam gi baaxama sëkkate moom la buur gërëm ñépp ka jooy fu ni jëlaat yam kamam Seex Jiili mi ku mel ni moom masulaam foo tuddaaw turam ñu teg coos kay ngir tedd ngaam yal na ko buur dole fay ngir tedd ngaam yal na ko buur dole fay xam ngeen ni kii maqaama yaag daraja ya xam ngeen ni kii maqaama yaag daraja ya romb na xel ngir daa taxoon jàkk ya soppem yaag wóolëre yaag taalibe ya seen xol ya weet na jommi nañ ak mbokk ya ca alxamis la tàggatoog mboolooma ñaanal na leen wéetal na it réewam ma ajuma ñëw kenn gisatul Seex Jiili ndekete booba waaj na jëm li ba dalatul ci moom ba nii mu la ko ñu dul ña sës ca moom te daawuñ soowoo ñu dul ña sës ca moom te daawuñ soowoo fukk ak juróom-ñaar di dibeer ci aw kori tisbaar ja julli nu ko wallaahi moo gore ñi beem ga rii na fees na dell ak ay mboot kenn sañu ko leeral ci way ngir daa xóot jakaam ja jooy naa jooy jooy ngir dëdduga jumaayu Tuuba xaacu moom ngir julli ga jakaam ja jooy naa jooy ngir dëdduga balaay sa jakaam ja jooy naa jooy ngir dëdduga jumaayu Tuuba xaacu moom ngir julli ga Tuuba ke weet te ñépp ne demam nga mooy ndog mu rëy ndekoon wallaay ayam nga gàtt na waaye la ci feeñ ci xeewal rëyoon na lool moo tax ba kenn looful dund gu yomb lool te ànd ak jàmm am kord yu ni gañ cey bii sàmm xel yépp dal nit ñépp beeg cey mii at kenn du ko baate cey bu yàggoon fi ndaw mat di ñaan lii ma xam ci moom ba way ko lu niiwat neew lo boo jógoon xiyaas ko moo gën a neew koppa ci yegee ñiram ki moo gën a neew koppa ci géej ngir at yi lim xam ci moom daa barewul ni sët yi te way ko war na képp kuy tuddoo julit ndaxte danoo bayal ci waar wi lu manut taxawlu naa ngir dara jaab dee su ko xam ak mbaaxamit géej la mane su ko xalam jikkoom yu baax yit li wer kenn du ko jot loo wax waxit mu des lu rëy lu kenn xamut nan yeesu waat Pastef ci moom te jàpp ko te aw ca tànkam yey di weñ yi di wey te xeñtu ko nan yeesalaat Pastef ci moom te topp ko te aw ca tànkam yey di wey te xeñtu ko yal na nu sunu borom bi taas ci barkeem
te may nu ay xéewalu rëy yu ñépp yéem yal na ko buur yàlla fayaat te dolli ko ay leeri leer yu jëm ci moom te dotti ko te may njaboot gi wér gu ànd ak gudd fan te may njaboot gi wér gu ànd ak gudd fan te wattu leen ci mépp ndog diirub saman te wattu leen ci bépp ndog diirub saman te may nu nun taalibe yeeg soppeem yi nu sax ci jub tey jëf ci kaw xeeti jëf tey jëf ci kaw ndigal yi te may nu nun taalibe yeeg soppeem yi nu sax ci njub tey jëf ci kaw ndigal yi sàmmal nu gam gi def nu nuy murid yu wer daqal nu seytaane ba dootun mën a lor te def nuy sidiixu ba faaruuxu fegal nu lépp luy waral ay yuuxu te may nu taalibe yeeg soppeem yi nu sax ci njub tey jëf ci kaw ndigal yi sàmmal nu gëm gi def nu nuy murid yu wér daqal nu seytaane ba dootun mën a lor te def nu nuy sidiixu mbaa faaruuxu fegal nu lépp luy waral ak yuuxu te may nu yit mujj gu rafet ak aljana ba lépp luñ jëfati yëg ñàgg na ci darajay njool Màkka Xadiimu ak darajay Seex Jiili May Kariimu amiina amiina wa sallallahu ala muhammadin wa man walaahu wa hibbi qadimi wa sahbi jamia ma faasa bil jannati sooru sidi mutia wa bil qadimi wa sahbi jamia ma faasa bil jannati sooru sidi mutia barkeb Sëriñ Tuubaa fi ngeen yem